Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yéen mbokk yi tedd yi ànd ak ñun ci seen xamlukaay bi ñuy wax Touba Yëgle ñoo dellu siwaat am mbégte di ànd ak yéen ci jitaay yu nu baaxoo am ak yéen di leen sant ak a jaajëfal bu baax ci topp ngeen di topp waxtaan yi ak rafetlu gi di sàkku it ngeen di abonné ci chaîne bi te di ko tasaare. Suñu waxtaanu tey nag dañ koy jëmale ci xew-xew bu mag bi nga xam ni moom mooy màggalu Touba te ñu nekk ci wàccaay wi. màggal nag ku ko wax mbooloo muy daje mu jóge fu barab yu bari ci biir réew mi bitim réew di dajaloo ci benn barab muy Touba. dajalo googu ñuy dajaloo ci Touba nag dafa am wàccaay, am nu ñuy dikke, am ay moyens de transport yoo xam ne dañ ciy dikke te mu wuute. mu jaral sax ñoo xam ni bu seen dëkk soriwul dañuy dox ñëw. kon ndaje mu mel noonu ci barab bu mel nii yaatu gi muy yaatu ak dayo bi mu am ak diire bi mu am loolu lu jara bàyyi xel la ci ay anam yu bari. waaye anam biñ ci gën a bàyyi xel ci sunu waxtaan wi ci tombu tey bi mooy sàmmoon tey orma ci biir ndaje moom. te la ca jiitu mooy nit ki sàmm ci digganteem ak sunu borom subhaanahu wa taala ci jaamu yàlla yi. ndax segaam kenn ku nekk fa mu nekk jaamu yàlla lu mu ci doon def daf ko war a sellal ca fa mu dëkk ak fu mu mën di dem da koy yóbbaale ci sellal ak ci jëf. kon su fekkee xew-xew boo xam ne dañ ko woote jagleel ko sunu boroom kon kuy ñëwit war ngaa mën a bàyyi xel jaamu yàlla gi xam ni moo ci jiitu. ndax ki ko woote loolu la woote mooy sant sunu boroom subhanahu wa taala. te sant sunu boroom nag mi ngi tàmbalee ci jaamu ko te sellal ci. kon kuy ñëw na nga xam ni tukkib jaamu yàlla la waaye du tukkib mbumbaay du tukkib tourisme boo xam ne da ngay dem di wër ay barab di seetaan déedéet wala ngay dem di yàq sa waxtu ci loo xam ni amul njariñ. loolu lépp mu doon luñ war a bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy woote bi nga xam ne des koy wuy si. ñi koy wuy si ci ay góor ay jigéen ay mag ay ndaw mu laaj bu ñëwee aw nekkin we it ñu war caa sàmmoonte ak nekkinu diine mooy ña nga xam ni ñoo ca war a ànd ñu ànd ña ci wërta ànd bu ñu ànd. ndax barab boo xam ni mbooloo waruñu faa dajaloo ci ay góor ak ay jigéen ñu moytu ko. mbooloo moo xam ni it dajanoo noon ci benn barab muy jigéeni kese wala góoru kese it ñu sàmmoonte teggi ni nekk ci biir mbooloo mooy yërmande ormalante bañ a waxante lu bon bañ a defante lu bon. ndax loolu lépp lu ci nekk dafay yàq li nga xam ne moom mooy tuyaabay jaamu gi. te Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci mbindam ràññiku na ci lool muy soññee ci mag di yërëm ndaw waaye ndaw di ormal mag. loolu ràññiku na ci mbindam lool ci ay santaaneem. kon bu ko diglee santaane ko su wootee moom warees naa jàpp ca ndigalam loolu ñu def ko ca wooteem boobu. kon loolu ñu koy bàyyiloo xel nit ñi xam ne sunu bàyyikoo seeni barab ñëw ci dëkk bu tedd bii di Touba ci lii nga xam ne moom mooy ak màggal te muy ak cant sunu boroom loola su ñëwee lépp lu ay teggin lépp te xeeti teggin yépp ci barab yi ci jëflante gi ñu bàyyi ci xel loolu te xam ni moo jiite ci liy tax ñu nangu jaamu yàlla gi nga xam ni moom lañ fi def si.
su ko defee it bokk na ca it yaatalante loolu xol mooy yaatu, nit xolam mooy yaatu, ndax barab mën naa xat waaye su xol ya yaatoo barab ba yaatu, waaye barab lu mu yaatu yaatu su xol ya xatee rek mu xat. moo xam nekkinu oto yi ni dugg di ñëw wala moyen buñ mën a dugg ñëw, loola daf ko cay laaj. bañ a lor kenn ndax ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam la darara wala dirara, mooy ab jullit lu muy def bu mu ca lor kenn waaye bu ko ca kenn lor, mooy bul lor kenn te bu la kenn lor. bokk na ci li nga xam ne mënee su koo ñàkk a wax ci ndaje mi mooy bari na barab yu ni daje yoo xam ni kilifa dañ fay nekk, mooy ñoo xam ne ay sëriñ lan yoo xam dañuy def di leen ziyaare di leen nemmiku. foofa it léeg-léeg ab xat-xat loo dafay am metti lool ba sax nit man faa gaañu wala mu loru fa. barab yu mel noonu it ñi cay dem nañuy bàyyi xel loolu te xam ni lu baax rek moo leen yóbbu foofa, waaye nag su naree indi safaan wala mu naree indi leneen su boobaa nag am ca weneen doxin dafay daal di gën a rafet ci buuxante wala jañante wala fëggante dënn wala waxante ay baat yoo xam ni sax daanaka day mën a yàq xeeti jitaay yooyu it ñu ànd di ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ni jaamu yàlla gi soo xësee egsi Tuuba barab boo fi toog moo xam da ngay jàng alquranul karim, moo xam da ngay jël ci xasiday sëñ bi salawaat yeeg am daax yi shukru yooyu yëpp nga di ko def. barab boo ko defee bu boobaa yaa ngi màggal, waaye solu di wër barab fu nekk nga dem fa te foo dem fu nekk xañ na lor fa wala loru fa moo cay gën a yomb. loolu dama ni su boobaa day daal di génn li nga xam ne moom mooy cadre lii ñu tuddee màggal te mooy sant gi. kon cant gi nañu xam li ñu indi lan la, li ñuy def si lan la, teggin ñu sàmmonteeg moom bu baax a baax. leneen li nga xam ni nañ ko bàyyi xel te mu yitteel nu lool mooy ndaje yu mag yi nga xam ne dana faral di am ci màggal gi wala sax yu ni mel ci ndaje yi murid yi wala ndaje yi nga xam daal dañ koy woote, rawatina lu mel ni li ñuy wax ay cérémonie officielle nga xamante ni mooy jitaay bi ci gën a doon jitaay ba cay gën a yaatu ci ndaje yooyu. léeg-léeg mu metti lool ba jéggi dayoo. loola it man dama ci bàyyi xel saa su nekk di am yu ma ci seetlu ak ay gëstu yu ma ci def ak i jàngat, waaye comme am nañ occasion man koo leeral ci njumtukaay yi danañ ci wax li nga xam ne moom mooy suñu xalaat. foofu nag liñ ci wax mooy ndaje moo gis na muy tëggoo rek mooy ki woote wala ñu woote ak ñanu woo jagleel leen woote ba ak ñey seetaan si. ñey woote suñu xësee woote ni dañuy woote, ñoom dañuy tànn barab. suñu tànnee barab ni barab bii lañu jagleel ñi nu woo, nga xam ne ñoom ñoo leen woo ni ñii lañu woo ci barab bi. kon foofu la say mën a dégge mooy ñoom limité nañ ñeni woo. ñeni woo suñ ñëwee amaana dañuy yem ca barab bañ tànn ni fa lañ woote seenum ndaje. ñooñu rek bu ñu yemee ci wuy si barab ba mën naa nosu, mën naa yem, jafe-jafe mën na faa bañ am. waaye léeg-léeg lay yàq ndaje yooyu wala la koy xajamal ba di fa indil ay fitna ay kilifa mooy ñey seetaan si maanaam forcé ni ñoom dañoo bokk ci woote bi wuy si te kenn woowu leen. ñooñu ndaje mu xat ñoom ñoo koy xatal. te damay faral di wax ni ndaje mu man di doon su fekkee woowuñu la ca, boo ñëwee duñ la ne nu ñuy def wala defal lii, boo ca demee rek dangaa seetaani mooy mën nga faa ñàkk. segam nag mën nga faa ñàkk te soo ñëwee ndaje ma mën naa xajam, su boobaa nga téye sab tànk dem ci yeneen i yitte wala nga dem feneen foo am ndigal, su boobaa mooy gën. sunub seetlu ci loolu mooy xeeti ndaje yi mel ni cérémonie officielle ñaare su amee duggandoo bi léeg-léeg day metti lool ba jéggi dayoo.
metti ba jéggi dayo gi mooy kilifa day ñëw jóg di dikk am ñu mu tànn ni ñoom la àndal di ñëw moom moo leen tànnal boppam am ñoo xam nag ne dañ ni kilifa gi la ñuy àndal ngir ñëw fekk si jitaay boobu te kenn woowu leen te ñooñu li ci ëpp bu ñëwee fu kilifa ga toog ñu bëgg faa toog su ko defee bu juróomi kilifa juróom benn ba fukki kilifa bu dajee ci jitaay yu mel noonu mooy mujj jitaay ba day xat ba ëpp ñenu ko jagleeloon loolu mooy waral suñ ndaje yi léeg-léeg da ngay gis kilifa yi toog ba pare ñuy gàdduwaat ay fauteuil di indi gàdduwaat ay chaise yi indi gàdduwaat leneen di indi ci biir kilifa yooyu di leen ko tiimale mu lu ne mën caa xew te jitaay yu mel noonu ak jitaay bépp jitaay bu mu mën di doon ci wàllu sécurité maanaam dañuy tere nit ñi toog ba ne pekk ba amul benn espace vide ndax li ñuy bàyyi xel dañuy war a bàyyi réserve foofu boo xam ne xañ na en cas de yenn causes yi wala yenn accident yi yu ni mel xañ na par hypothèse bu amee maanaam des na mën a war a mën a gaaw a lijjanti loolu mais tey bu feesee ba ne pekk fees dell ba kenn amut foo wëlbatiku tàllal sa tànk wala kii loolu dafay indi yenn jafe-jafe ba nga xam ne yenn xew-xew yi su amee ci biir ndaje yooyu pour lijjanti ko day jafe te boobaa loraange mën na yem te force de l'ordre yi léeg-léeg su yooyu amee ñoom duutuñu ci am benn pexe parce que jotaay la boo xam ne maanaam sécurité la ñuy saytu ci barab bi waaye nag day dem ba déborder ëpp leen doole duutuñ ci mën a am benn sañ-sañ bi wala buñ ko ci amee même buñ jëfandikoo consigne yeen jot su boobaa ndaje ma mën naa jaxasoo wala mu mën a mel neneen su ko defee ñoom dañ cey toggoo coono yu bari yoo xam ne dañuy mujj rek maanaam seet nuñ ko mën a régler ci dal te régler gi ci dal ci métit lay doon dana metti ci ñoom metti ci kilifa yi metti ci ñëpp loolu nag ñuy profiter occasion ci xew-xewu màggalu Tuubaa gi yu mel noonu ñu koy bàyyi xel ndaje yi nañ koy bàyyi xel kuy topp cérémonie yi ndaje yu mag yi loolu wax dëgg yàlla di nga ko seetlu te day metti te it suñ ci jëlut ay matuwaay mën naa am ba benn bis bu metti lool te kon dina yéeme lool kon daal tomb bi rek lañ doon tànn tey di ko waxtaane ci jitaay yi nun ci gën a mën a toogin wu jekk ak nun ci gën a mën a ormalante ak nun koy gën a mën a saytoo ak nus cey gën a mën a sàmmee sécurité publique bi ba nga xam ne daal ndaje lu mu bari ak lu mu yaatu lu mu gudd lu mu gàtt maanaam yenn débordement yi indi fitna dana fa ñàkk te du fa am ñu ci fàttali rek di soññi ñi nga xam ne dañuy seen xam-xam daa màcc jëm ci loolu ak ñu yore sécurité ci loolu it ñu ci àddu di ci wax ndax ñoom dinañ évaluer jitaay yi di kii waaye nag man dégguma ba tey ba léegi ñu ciy prononcé te loolu lu ñuy war di waxtaani lay doon ndax kilifa yi gën a kawe ndaje yu mel noonu ñoom ñëpp ñu daje fa ba pare jitaay yi di mel noonu war nañ ci mën a sóoraale daal yenn yoo xam ne moom lu ñuy gàttandu lay doon bala muy am ndax am na loo xam nag boo xaaree ba mu am nga dog di jël say matuwaay it su boobaa la weesu moom jaani weesu na rek ngay dóor ci wat itam ni ko wolof njaay di waxe kon màggal gaa ngi noonu yàlla na ci dugg ak jàmm génn ci ak jàmm di ñaan sunu borom subhanahu wa taala gépp jaamu gun ci def rek mu nangul nu ko te dencal nu ko fu yàqu yëggul wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf